bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi walanabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu' wa naqsin min alamwaali wal anfusi wathamarat wa bashiri saabiriin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduun. kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir moom mi nga xam ne tey ci dogalu yàlla ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa moom la fi suñu boroom teg mu jiite yoon moom kon ci ndigalam lañuy jotle kàddu yi. daanaka sax amul luñ ci mën a dolliwaat ndax lii sëriñ bi wax leer na ñépp ko déggandoo. yàlla nañu suñu boroom dimbale mooy ñu ak dégg ak topp allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu te bañ a bokk ci ñi nga xam ne qaalu sawaa'un alayna awa'azta am lam takun min al-waa'iziin ndax sëriñ bi bàyyiwul dara. ndax leeral na moom ba mu jugee ba fi mu agsi leeral na diggam ak yàlla suñu borom ni ñu war a àndeek moom fi ñu war a nekk ci tawxiid leer na itam suñu digg ak Sëriñ Tuubaa ñor gi ma ko ñor itam tax na yëmut ci wax ko waaye da koo bind jox ko Sëriñ Moustapha Diatara ak Sëriñ Mountakha Mbacké ngir ñu bind ko ngir mu mën a tas ci àdduna sépp ndax moom li ne ci biir xolam làmmiñam mënu koo génne ndax positif kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg loolu itam ànd ak wér mu yàgg jiite jataayu Sëriñ Tuubaa bi ñu fàttaliku nag bu baax bala ñoo dugg ci jataay bi suñu kilifa gu tedd ga di Sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar yàlla na suñu borom doole ay leeram te taas suñu ci barkeem mu nekkoon kilifa gu ragal yàlla ku maanu ku taqoog jaamu yàlla koo xam ne yitteem jëpp génnutoon liggéey Sëriñ Tuubaa danaa ci ñëw ci li ma ci sëriñ bi sant mu war koo leeral ci taxawaayam. kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag bu ñu ko waxee mi ngi tàmbalee ci ay rakkam jàll ci bokk yi jàll ci mboolem koo xam ne la nga yor Sëriñ Tuubaa la ko jox jàll ci mboolem taalibi Sëriñ Tuubaa yi jàll ci mboolem bokk yi mu bokkal jullit ak mboolem bokki réew mi ni mu ko waxale boppam. kon ki nga xam ne mooy Sëriñ Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne sëriñ bi xamal na ma ne ma leeral ñépp ne moom la def tey jii muy jëwriñam fa ko Sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar tegoon ci yoon wi nee na tegaat na ko foofa mu féete ko fa nekk jëwriñam ci biir yoon wi. kon ñi ngi ñaan seen ànd boobu yàlla na ko suñu borom dëgëral ak mboolem rakkam yu tedd yi nga xam ne buñ xasee tudd sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa rek tudd nañ ñëpp ndax noonu la yoon wi di doxee te rafet nañ ci njort ndax keroog bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyi ko na fi moo njëkk a jaayante moom ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira biñ taxawu sëriñ bi ba noppi kon nag loolu rafet na njortu taalibe yépp te sëriñ si dafa wax ne bi sëriñ bi waxee ngir mu ubbi jataay bi nee na yoon wi du genn kàddu du ñaari kàddu genn kàddu rek la te kàddu baa ngi ci sëriñ bi moom bi fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo yor kàddu gi moo yor baat bi bu xasee wax rek ñëpp tàbbi nañ ci biir. kon ci leeral ndax bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyi ko na fi dafa yónnee ni mu ko baaxoo liggéey bi ko sëriñ bi dénkoon yabal leen ci sëriñ Moussa Mbacké mi nga xam ne sëriñ bi wax na ne leeral na ne bi fi sëriñ Moustapha Bassirou jógee ba léegi mooy jëwriñam ci kër sëriñ Bassirou gépp loole itam mi ngi koy yeesalaat
nam ko dénkoon démb tey la ko gën a dénkawaat sëriñ si di yebal leen ci moom jébbalaat ko liggéey bi ni mu ko baaxoo def ba mu agsee sëriñ bi xamal ko ne yeesalaat na ndigal li da koy dolli waaye du ko wàññi dolli ga nag mooy jëwriñ ji mu ko def kon yàlla suñu borom yàggal ko jataay bii sëriñ bi toogee nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha day jataay boo xam ne ñépp war nañoo xam li mu làmb ndax alxuraan dafa santaane ñuy fàttali fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin ndax yàggut ci màggal Tuubaa gi fàttali woon naa ko waaye day wax joo xam ne ñépp ci war a bàyyiwaat xel xam ne jataayam bii mu toogee di jataayu Serigne Touba ku fi toog ku ne Serigne Touba la tànn Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne Serigne Touba ba mu xamee ne amul kenn amul ñaar te li mu yor du lenn mënu koo jox kii bàyyi kii dafa dajale mboolem li mu am def ko ci waxande wa nag mu ne kenn mënu ko yootaan mu jël caabi ji tox teg ci loxol ki mag mooy jël mbootam rof ci biir nee na képp ku fi nekkal Serigne Touba yaa yor caabi ji nee na gaal googe nag kenn mënu ci àgg te jaaru ci ki mag mu ne nag moom itam sëñut kenn ñëw ci moom laaj ko la ci biir joxewu ko ndax seen àll bàyyi ci ne mooy loolu mooy jataayu Serigne Touba moo de jataay boobee nag xutbaani yéegi njëkk Serigne Touba da daan wër bu mu agsee ci Serigne bi nag ci liggéey bi mu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba fàgguwaale ci xutbaani yéegi bu xasee ba dugg ci moom dootul génnati mu ne jataay boobee nag bala jaa kenn toog sunu borom dana la peese ak bindeef yi ci balaas ba nga wat leen ñu door la fàtte nee na bu la tegee ca balaas ba nag te watoo leen mu dooleel la ba nga wat bindeef yépp nee na bu boobaa itam mboolem asmaullahi al husna yépp wa nga ci yor rek moo ci dox nee na lépp lu di yiw bu bàyyee ko ci suñu borom balaa wàcc dana jaar ci yow mu duy ci ba feesal dell mu door tasaaroo ci bindeef yi lépp loo xam ne ab nattu la balaa wàcc ci bindeef yi dana wàcc si jëmu nga yanu ci ba doyal sëkk mu door wàcc ci bindeef yi moo tax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa yaa dox diggante nit ñi lépp kon nag jataay boobu ku fa toog ñépp war nañoo xam ne jataay la boo xam ne ku fi toog Sëriñ Tuubaa la fi teg kon sëriñ bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér kon wax ji moom duggutu ndax ci ñaari yëf rek lay tënku benn bi mooy fàttali ki fi bàyyi ko di Cheikh Sidi Muxtaar ak wax taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Sidi Muxtaar suñ boobu da ko defal tawféex ndax ba mu jugee rek li ma ko seere lool ne dafa xam ne lu ñëpp bokk moo ko gënal lu kenn moom moo tax ba mu doonagul Sëriñ Tuubaa lu mu am mu moom la ko jëmmi sëñ Baara bi ko fi yàlla tegee mu doon jëmmi Sëriñ Tuubaa itam xam nga ne juróom-ñaari at bariwut waaye jëf na fi jëf joo xam ne ba àdduna tukki kenn dootu ko fàtte ngir amul jënn yitte du guddi du bëccëg lu weesu liggéey Sëriñ Tuubaa kon suñu borom defal na ko ci ndam ba mu agsee la mu jëkk a wax mu bokk ci naalam yi gën a jiitu mooy bëgg jullit yépp àndaloo nekk wenn say wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa anna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun suñu borom itam defal ko ci ndimbal tawfiix toog na fi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer genn juyoo mastaan ci biir kari tarixa yi nga xam ne tuddoon na leen kon loolu suñu borom nongoon ak ñaanam suñu borom itam defal ko tawfiix ju rëy ndax ku ne xam na ne diiru mu fi nekk jiitu na sax muy nekk Sëriñ Tuubaa waaye lim yóbbu na ci ay màkka ci alali boppam kenn xawul nu mu toll at mu jot baren ñu ngi yóbbu ëpp na juróom fukki loolu kon tuyaaba la joo xam ne kenn xamul fu mu àgg bokk na ci jëf yi nga xam ne def na ko ndax moom dafa yokk yoon ndax bi mu wootee lépp da ko wuusi ndax 2010 bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di bàyyi ko mbirum Sëriñ Tuubaa moo demee noonu lu agsi rek day gën a yokk ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha
dafa mel ne moo fondement yoon wi ndax li jëkk Cheikh Mouhamadou Moustapha ku fi mas a bàyyi ko Serigne Touba danaa seet ci mbooloo ma topp sa ginnaaw mu yebal leen ci kenn ñu jébbalu ci moom bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke dikkee nag mu tëral nii yoon wi doxe Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacke àggale naa li Cheikh Mouhamadou Moustapha ubbi yoon wi muy xuluubu jumlati lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslihu muy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadi mu ubbi ko àdduna sépp xam lu yoonu mu xam lu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ñëw wane waat Serigne Touba benn la yoon wi nos ko ba yoon yi doxee nii muy doxee Cheikh Abdoul Khadir yàggu fi liggéeyam dafa tàbbi ci biir Serigne Abdoul Ahad bi Serigne Saliou Mbacke dikkee nag delloowaat yoon wi ca cosaan la na ko Serigne Touba sose woon ba agsi ci njaarim ubbiwaat yoon wi mu gën a yaatu ba tasaaroo ba àgg bitim réew kon Serigne Touba ku ne ak lam la liggéeyloo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ñëw weddil tuuma mboolem sët Serigne Touba yi ndax kenn xalaatutoon ne buñ demee ba gisatuñ doomi Serigne Touba yoone dana doxe nii mu doxe moo tax damaa waxoon ne bi mu solee mbubbum Serigne Touba sol na ko ba summi ko te xottiku tilimul kon moo njëkk sol mbubbum zurriyatan tayyibatan tujaddidu ndax jenn bil Moustapha taj tayibu bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee nag àggale loolu kon ci biir loolu nag sëriñ bi mu agsee li nga xam ne jëkk na ko fay def mooy kër Serigne Touba gi ci Daaru Manaan waa Matlabul Fawzayni fekk Serigne Saliou santoon leen ko ba ca biir liggéey ba yàgg mu yëkkati juróomi téeméeri million teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mu tàbbal ko ci liggéey bi mu àgg yëmut ci biir loola ci njàmbaaram def na fa ñaari bâtiment yoo xam ne Serigne Ahmadou Mokhtar rakkam ji moo ko doon taxawu ñaari bâtiment yoo xam ne buñ ko doon natt tey ci wàllu àdduna dañuy wax ne ci hôtel 5 étoiles la tollu mu ñàkk ci 1,7 milliard yu ko ëpp kon sëriñ bi ci ñaari bâtiment yooyu def na ko ci biir Serigne Touba ci wàllu leeral dëkk bi ak courant bi itam ñàkk na ci lu ëpp 300 millions ci wàllu forage yi itam ci njëlbeenam ci at yu jëkkee def na ci lu ëpp 400 millions jumaay Touba ji itam mu am lu mat juróom benn entreprise benn bi mooy waa CSA benn bi di société boo xam ne ab espagnol la bi ci des ab italien bi ci des ci allemand ak yeneen yoo xam ne ay Sénégal dañ ci wàllu yeesalaat jumaa ji ak étanchéité bi mu ci doon def ak marbre bi ak senn gi jumaa ji doon senn ak courant bi newoon ci jumaa ji lépp ñu dindi ko sotti ko def décoration biir gi ak bitti gi ci biir loolu def na ci lu ëpp juróom-ñaari milliards kon loolu xam ngeen ne ak njàmbaaram kenn xamul ab wayam boole ci itam jumaay Masaalikul Jinaan te yooyu yépp itam keroog ba mu koy santaane dafa wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy jëw li ñu liggéey bi sëriñ bi futti ko bàyyi ay itteem ne amatuma jenn soxla lu weesu sëriñ bi am li bëgg bàyyi këram bàyyi léppam di yendu ca barab ba te booba tëli na ko ndax ñun ñii di toll ci ndaw sax booba ñun dañuy sonn lott te moom boo xëyee day gën a sawar jàmbaar ne ca biir waaroon sëriñ bi daal di formé benn commission boo xam ne commission technique la ñu yor wàllu liggéey ba mooy dox ba nëgëni Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigalam moo ko samp kon mel na ne Cheikh Sidi Moustapha junjoon na ne liggéey bi dana àgg waaye ci loxoom lay sottee ndax ku ko yéene woon loolu la liggéey boobu itam xam ngeen nam demee ndax sëkk ba rek ñàkkoon na ci entreprise bi ba ko yoroon la mu njëkkoon wax demoon na ci 1,2 milliard waaye ci seen waxaale dem na ba ci juróom-ñetti téeméeri millions sëkk ba rek micrope yi ëpp na 1 milliard boo xoolee la ci dem ca tabax demoon na ci lu ëpp 4 milliards boo xoolee finition bi la ci dem lépp ci wàllu bunt yi fenêtre yi sonorisation bi ba ministre wax ne la ci des bëriwul muy ñaari liggéey yépp bu ci ne ay lu la ci ëpp bu doon téeméer mën nga ne juróom-ñaar fukki wala juróom-ñett fukki jeex na
ñàkk na ca lu ëpp fukki milliards ak nangam. kon sëriñ bi boo xoolee li mu fi jëf ci biir yoon bi bokkut ak nag liggéeyu biir yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ëpp na ñaar fukki milliards. kon loolu jëf la ju rëy yoo xam ne warees na ko kañ warees na ko tagg te bokkut ak nag kër Serigne Touba yi nga xam ne santaane na ko muy kër Serigne Touba gi nga xam ne mi ngi Daaru Manaan am na juróomi kilifa yu mu fay liggéey la waa kër Cheikh Massamba Mbacké ña ngi ci liggéey ba sori na waa kër Serigne Manoumbe Mbacké ña ngi ci liggéey ba waa kër Cheikh Issa Dieng ña ngi ci liggéey ba bokkut ak kërug héliport gi nga xam ne itam moo ko santaane woon ñu liggéey ko mu àgg mu defarloo ko Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalif général bi Baye Fall bokkut ak nag naal yi nga xam ne Serigne bi amoon ko ci daara Cheikhul Khadim liggéey yaa nga xam ne jot nañ ko faa def loolu lépp nag fi ko Serigne bi tàmbalee liggéey bu fa mu tàmbalee ci njëlbeen bi ba ci mujj ga lu ci ne laata Serigne bi di ko tàmbali dafa am commission boo xam dafa def li ñuy wax appel d'offre ngeen koy xamee mooy woo entreprise yu bokkul ñu laaj ki ci gën a baax lañ njëkk commission boo xam ne seen yoon ci xool ko ba mu tegu ci yoon mu am bureau contrôle ñooñu di ko saytu fa sëriñ bi tàmbalee liggéey ba fii mu ne itam mboolem lu ci génn ci dërëm facture ba mu àndal ak chèque ba lépp ma ngi ci kër sëriñ bi amul lenn loo xam ne am dante nee na ca te sëriñ bi kon moom dafa maanu ndax loo xam ne taalibe yi bañ la koy jox na Cheikh Mouhamadou Mamoun Dar Sam daa def rek di yëkkat almet teg ci damay wax ne taalibe laaj ñu rusi te soxlawuñu xam fu ñu koy def waaye moom nag lu ko nit mas a def rek jox rek dafa loolu ko ci liggéey Serigne Touba bi kon yàlla na ko suñu borom doole ay leer te taas suñu ci barkeem Serigne bii nga xam ne moo fi ne tey nag suñu kilifa gu baax nga dafa waxoon ne ma nga ne lañuy wax ko ami bët ma nga ne waaye ko amuti bët moom mënta wax ne du gis Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaayam àdduna sépp xam nañ ko ndax ba mu jugee rek ni mu ko leerale boppam dafa jël léppam jox ko yàlla jox ko Serigne Touba topp ci ginnaaw ay kilifaam amutu bëgg amutu bañ jataay bii ku ko xam ku ne xam ne mosu ko sooraale mosu ko bëgg dama daay yéem di wax ne moom laa gis ci koo xam ne bëggu cëru àdduna mooy lu ma leer loo xam ne du lu muy wax sax waaye danga koy dund ak moom xam ko kon xel yëpp war naa dal njort yëpp war naa rafet yëpp naan woo xam ne Cheikh Sidi Mokhtar amoon na ko yàlla na ko àggale am na rek naal yi boppam bu ci àggee dana ko wax ndax kilifa kenn du ko jiitu te moom moo am ndigal lu wax li ñuy wax lépp dañ doon leeral ci bëgg-bëggam am nay xalaati boppam ndax moom ñëpp xam nañ li mel te lu fi sëriñ bi ma sa def rek moo nekk jëwriñ ja jiitu ja ba ndam yii yëpp mën a am kon ñu ngi ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba jataay bii di jataayu Serigne Touba li mu yéene liggéey Serigne Touba ci diggam ak nit ñi yéene ko ci diggam ak ñoom bokkal Serigne Touba te fas yéene nee na du réer ak ñoom ci lenn li mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba ci taalibe yi yéene ko ci réew mi yàlla ko suñu borom mooy kàttan wér mu àggale ko ci jàmm te suñu borom tàbbal ñu ci ñaanoog Serigne Touba ga ne adxaltu nafsi wa jamiha ahli fi jaybi afdali wara sil fadli wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Amin.